حمدي وشكري لمن كل ميزان لو ردا دون سوء جنين سلسال. Touba Aviation Tourisme, boutique Total Kër Khadim, entreprise Lawal Construction ak Lawal Déco, agence immobilière Khadim Rassoul. Touba ca kanam ñoo leen di gunge ci seen ziar Sarsara édition 2025. aouzu billah bismillah inna waliyallah aouzu billahi mina saytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. bokk jullit yi bokk taalib yi ni teewlu noo ngi leen di nuyu nuyób jullit ak mbokkum jullitam nuyób mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñun ko baaxoo defee nag dañ cee tànn jiital sahibul fadila jàmbaari lislaam Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaanal bu baax a baax sama borom yàlla guddal aw fanam tamay ko wér ci darajay lislaam te wéralal ko itam ñi ko wër. mbokki noonu la ñu nuyoo mboolem umma islamique bàyyiwun kenn waaye mën a nekk tey teelu suñu kaddu rek ñoo ngi lay wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kaddu gaa ngi bàyyi ko fii ci Mauritanie ci Nouakchott ci bërëb bu ñuy wax Daaru Naim ci ëttub Serigne Massamba Mbacké te jëwriñ ji ko fi nekkal di Serigne Cheikh Bara Fall. at mu yàlla sàkk bu soxna maam Issa Mbacké ñëwee daal di ànd ak moom liggéey bi ñëwee boobu nag dañ koy tënkaat jël ko teg ko ci sunu kilifa sunu wayjuru bopp di sunu xarit soxna maam Issa Mbacké bintu Serigne Modou Fati Xari moom Serigne Massamba di jàmbaar ju kenn dutul présenté kenn ci aw doxinam ak jëfam mu nit koo xam ne lii alquran di wax yawma laa yanfahu maalun wala bannuuna illa man atallaahi bi qalbin salimin ko gën a jàkk baa nga gis jëfam da nga xam ne jullit ba xolam sell la mbakk yàlla guddal fan tamay ko wér te wéralal ko itam ñu ko wër ci barkeb lislaam di sant di gërëm bu baax ñi nga xam ne dañoo baaxoo di ànd ak moom ku ci mel ne jëwriñ jiinu feggool di Cheikh Abdoul Ahad Dieye nga xam ne moo yor kàddoom ànd ak moom liggéey bi di ci jàmbaar lool nag di ci ràññeeku lool te doxee pas-pas ak passeef nekk noonu itam di siyaare baax bokk yi nga xam ne ñi ngi ànd ak moom liggéey bi ku mel ne soxna Famaloo ak bokk yi mu ko àndal ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant baax leen gërëm xam naa bu sëriñ Abdoul Ahad Dieye dikkee dana gën a mat incha allah. amaat nañ bégte nag di jaajëfal baax téléspectateurs yi nga xam ne yéen ngi seetaan tey nag danoo fas yéene tànnaat jotaay bu am solo ni ko baaxoo defee buñ dikkee fii dañuy laaj ndigal soxna maam Issa Mbacké guddi gii nuñ ciy waxtaanee waaye nag daa baaxoo kuñ tuddee bërëb bii di Sarsara rek màggal gi bu dikkee guddi gu jëkk gi nu laltaay ko kooka buñ xëyee doo ko def bisu Serigne Massamba bi loolu nag ak baax la ak ku yaatal tey nag daa mel dañ ko tuddee Serigne Bassirou moom Serigne Touba ñu tànnaat jëmm ju sell jooju fas ci yéene barkeelu ànd ko Serigne Abdoul Ahad Dieye kon dañuy bàyyee kàddu gi Serigne Abdoul Ahad Dieye bu nuyoo ba nag présenté ñu bokk yi soxna si àndal liggéey bi doog a ñëw nag ak ñun ci sunu laaj bu njëkk nu ànd ko moom Serigne Abdoul Ahad ginnaaw bu ñu la nuyoo ziar la ñu lay bàyyee nga nuyoo ak bokki taalibe bi bismillah. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin salaatu wasalaam ala rasulillah. mbokki julli di ñuy seetaan di ñu déglu ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ndokkeel ci xew-xew bu màgg bii nga xam ne baaxoo nañ di ko def at mu ne ci ndigalal xalifa général des mourides Cheikh Mamadul Muntaxa yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ak sëriñ Amdi Xadi Fall moom sëriñ Cheikh Serif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall di ko def tam ci kilifteefu sëriñ Sidil Maxtaar Mbacké ibnu Cheikh Mamadul Mourtada mi nga xam ne moo nekkal magam Cheikh Mamadul Muntaxa fii ci réewum gànnaar di nuyu waa fédération Cheikhul Khadim bi nga xam ne sëñ ma Diop moo ko jiite waaye di nuyu itam bu baax ci jotaay bii suñu kilifa yu baax yi toog tàmbulee ci soxna maam Issa Mbacké mi njiitu yoon wi moom sëriñ Modou Fati Xari moom maam Cheikh Massamba waaye mu feggoo ak rakkam soxna Ndey Seynabu Mbacké ñu bokk lépp feggoo ak soxna maam Jaara Mbacké moom sëriñ Gaawaan moom maam Thierno Aïcha feggoo ak soxna Saynabu Mbacké moom sëñ Abibu moom itam di kenn ci liggéey bi feggoo ak suñu bàjjen bu baax bi di ajaratu Faamaloo nekkal fédération ahlu café Touba ca Ndakaaru mu ànd ak délégation yu bari te wuute ñu ngi koy ziar waaye sëñ Sabara Fall mi nga xam ne moom la ñu dalal te muy taalibeb Cheikh Massamba di kenn ci soxna si
ñu ànd at yu baree bari lépp rafet ñu ngi koy ziyaare di ndokkeel tam njabootam gi nga xam ne ñoo ko jàppale ci liggéey bi yëpp di ñaan ni ñu ko defee at yi weesu defee ko ni ren yàlla nañ ko defee noonu déwén ak déwén yu bari ci barke borom Tuubaa di nuyu itam suñu mag sëriñ Sang Jaañ di nuyu suñu xarit sëriñ Bamba Joor mi nga xam ne mooy jànkatu ahlu café di nuyu suñu xarit sëñ góor yàlla mbay moom itam mu yor kàddu dëgg ga di laa ilaha illa allah sayduna muhammad rasulullah di nuyu waa presse bi di nuyu itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu santé bi Cheikh Abdoulaye ak ñi ma àndal di nuyu délégation yëpp di leen ziyaara comme ni nga ko waxee nag sëñ Mor lii luñ baaxoo la bis bañ ko tàmbalee tuddee ko maam Cheikh Ibrahima Fall ba ñu fi jaar ba mu egsi ren ci Cheikh Mamadou Bachir baaxoo nañ comme ci mën a doon rek ñu jagleel ko guddi goo xam ne dañ koy waxtaane ngir ñu mën a fàttali ko dara ci moom di ndokkeel nag Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne ren mooy borom bis bi def ci pësteef def ci itte ba yebal ay doomi boppam te sëriñ Lamp Mbàkke moom sëñ Moussa Bassirou jiite délégation bi waaye sëñ Bassirou moom nekk ci waaye sëñ Bassirou mu sëñ Abdou Hakim nekk ci ak ñu àndal ñu ngi leen ndokkeel baax ndax ñooy borom bis bi sëñ Mor. jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Dieye jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel kon kàddu gaa ngi noonu ñu sant ko gërëm ku baax ni mu ko waxee rek communication Sarsara ci njiitul Serigne Cheikh Samb ñoom ñu ngi leen sant baax leen gërëm dañuy ànd ak Serigne Ahmadou Bamba Dior mu ubbil ñu jotaay bi ci lenn ci ay abiyaat ñu doog a soobu ci waxtaan wi Serigne Bamba bismillah. bismillahi rahmani rahim. abdi wa zukuri liman kuli bi saara laari dan doona suqutin inda sarsara hamdi wa zukuri liman kuli bi saara laari dan doona suqutin inda sarsara la sanaa'i wa ridwaanin bila siqatin musxaadali min bani daymaana ansaara lillahi kulli lada abaru makrumatin min artalna wa fi ajamma man saara inna alladhina ila dharrara qad qasado siyaaratin faaraxo daarayni aw saara addi borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. jërëjëf Serigne Bamba Dior ci xasida googu mu ñu ubbeele jotaay bi nga xam ne mën nañoo wax ne mooy bés bi sax muy xasida ak amdi wa sukri liman kulli bihi saara mu mel ne sant nañ ci bu baax di ko ñaanal sax borom yàlla guddal fanam moom it tamee ko wér. Cheikh Abdou Lahad ñoo ngi fii ci Nouakchott fas yéene waajal jotaay bu am solo ngir jagleel ko jàmbaar ji nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Bassir Serigne Bassirou nag moom Serigne Touba mënee su ko tudd te tuddeesul Serigne Touba Xaadimu Rasuul waaye mënee su ko tudd te tuddoo xam-xam ndax mboolem borom xam-xam yi ñu fi naw seen xam-xam seen delluwaay mooy Cheikh Mamadou Bassir ci njàngaleem bokk nañ sax boo bëggee wax xissa bu wér te bañ ko la weddi da nga naan Serigne Bassirou Mbacké nee na kon Cheikh Abdou Lahad dañoo bëggoon nga ubbil jotaay bi ci diggante Cheikh Mamadou Bassir moomu ak xam-xam gannaaw boo ñu fàttalee aslaf ci diggam ak Cheikhul Khadim. jërëjëf sëñ Mor Talla Kane jërëjëf sëñ Bamba Dior bala ñuy door tam ñu nuyu suñu kilifa yu baax yi soog a dugg ci jotaay bi muy Serigne Fallou Ndiaye Banji mu baax mii nga xam ne ren daa ànd ak ñun ci yoon wi ak suñu waajur bu baax wi Baye Alhaaji Sëy ak sunu waajur Baye Ibrahima Silla ndax ñoom ñooy magi yoon wi te mag mat naa ba ci kanam mbir kon ñu ngi leen sant baax sëñ Modou Sëy ak ñëpp ñu fi teew rek ñu ngi leen di ziar baax a baax a baax sëñ Mor nag laaj nga question bu am solo te muy Cheikh Mamadou Bassir ak xam-xam ndax moom dafa mel ni sunu boroom daf ko koo jagleel waaye bala ñuy ñëw ci loolu tënk bu gàtt rek ñëpp xam nañ ko waaye loolu boroom xam-xam yi ñoo nangul waxtaani nit te waxoo ci dara dëgg la mooy moom ku ne xam na ne ku tedd ka rek mooy waajuram di Cheikhul Khadim waaye itam soxna Fatima du maam
mu baax moomee mooy waajuram wu jigéen soxna soosee nag ñaari bant rek la am ak Cheikhul Khadim muy Cheikh Mamadul Bachir mi ab taawam ak soxna Khady Mbàkke may rakkam loola tam feeñ na ci ikma bi nga xam ne nekkoon na ci làmmeñu sëriñ bi ba lu mu njëkk a tudd rek mu barkeel ndax ba muy waaj di dem géej dafay bàyyi ak njaboot muy waa barsàq ñi ak ñooñ jotoon a gis ku mel ni Cheikh Mamadou Moussa ak sëñ Fallou waaye nag ba muy départ nag ca njëlbeenu tukki ba booba Cheikh Mamadou Bachir ganeegul jamono laaj nañ ko sax ne ko sa ginnaaw bu feeñee kuñ koy tudde mu ne su dee góor la na ngeen ko tudde Mouhamadul Bachir su dee jigéen la na ngeen ko tudde soxna Khadija waaye mbirum sëñ bi ni mu barkeelee moo tax soxna Fatima du maam ñaari doom yu la am ak sëñ Touba muy sëñ Bachiru ak soxna Khady ñu wax ne nag booba fekk na maam Cheikh Ibrahima Fall ni mu xiri woon ci sëriñ Touba nee na ca diggante ba Cheikh Mamadul Bachir di laata feeñ moom mu am ci njabootam ku feeñ di góor mu daal koy tudde sëriñ Bachiru mu sëñ Touba te ganeegul jamono ñu ne ko lii noo koy layale mu ne ni ma koy layale mooy sëñ Touba su ne woon su ganee jamono bu dee jigéen jigéen lay am waaye góor la njëkk a tudd teg ci jigéen kon man am naa yaqinul xal bi ne soxna si doom ju góor lay am moo tax man ma njëkkalante tudde ko doom te gisaguma ko loolu suñu jàmbaar jooju moo ko mas a def ci lislaam soo toppee waxtaanu sëriñ Moussa Ka wala nga topp Cheikh Mamadou Lamine Dagana ñoom ñëpp dëppoo nañ ne ci jamono bi sëriñ bi toll ci tëgg xasida ak asiiru te ku ne xam na ne asiiru moom wax na ne bi nga xamante ne suñ borom boole na ko waa ahlu badar la tàmbali di tëgg xasida googi te loolu am na ñu bari ñu wax ne bi sëñ bi tolloo jeewal wala mu toll kokki jamono yooyu la taqoo ak ñoom te musa tàggali ko ak ñoom bi muy bind xasida gu am solo googu nag nga xam ne bind ko ci ab jotaay waaye da koo bind di déplacé wu moo tax sax ñuy wax ne xasida gi ku ko faral di jàng mën ngaa bañ a toog ci benn barab ndax sëriñ bi mu koy bind daa toogutoon ci benn barab waaye daal dañuy wax ne ba muy toll ndar te ndar ba mu fay toll booba fan ya bareegut ndax fukki fan ci weeru avril la jullee tàkkusaan ca Louga te ca ngoon googee la gont dem ndar te ba muy àgg ndar rek lañ ko xibaar ne ko soxna Fatima du maanaam am na gone fekk muy taalif xasida ak asiru mu ne nañ ko tuddee mu Amadul Bachir fekk loola batale woon na ko waaye da koy yeesalaat ba muy dem tam dane woon koo xam ne soxna nga te say bokk xool ne munoo toog ci barab yi ma santaane ñu toog fa jàpp ne lor da ciy am kooka ñaanal naa ko mën naa dellu ci ak njabootam waaye su ñëpp dee dem soxna Fatima du maam bu mu dem ndax moom soxna la loolu la Cheikh Mamadou loolu la sëñ Tuubaa wax daa di wax tam ne bu Cheikh Mamadul Bachir di gane jamono du fekk ma jekku lu ma ko sunnaale mooy tudd meeg yooyu du ma ko jekku waaye nag dénk naa maamam mu defal ma lépp su ma jógee ci géej gi naa ko fay nga xam ne Cheikh Mamadul Bachir maamam moo ko defal li nga xam ne moom la ñuy sunnaale kuy soog a gane jamono yëpp te sëñ Touba moo ko sant bi loolu amee nag kon sëñ Basiiru dafa tombeek bi sëñ Touba di jublu liggéeyal boromam dëgg di ànd ak waa ahlu badar ci jamono boobu la Cheikh Mamadou Bachir feeñ moo tax sëriñ bi tegu ko bët ba muy laata dem ci géej ga moo tax moom at yi sëñ bi am ci géej gi ñibbisi at yooyu la sëñ Basiiru am war a toll ci dal alxuraan kese nag da ko war a toll ci dal waaye bi sëñ bi jaaree kokk itam am na maamam joo xam ne sax xasida gi ko ñooñu mbokki soxna si lañ dem nañ sax ba ziyaar seen barab ya ca nu mu tudd dëkk bi ñu daan dem kokki mooy ngura ñooñu dem nañ foofu ba ziyaar seen barab ya seen maam yu baax yaa nga tëdd foofee am na ca maam joo xam ne borom daaru da koo santoon ne ko yow bu ma demee ci géej gi
ba sëñ Tuubaa demee ci géej gi su borom daaru dane ko yow ndaw lu sawar nga lu baax askanoo ci kokki di mbokk sëñ Basiiru sëñ Masamba Jóob am na nuñ koy dàkkantale fàtte na dàkkantal wa ca Minanul Ba ca Irwaaw Nadim dane ko dane moo ma jox alluwa ja ma tàmbulee asmaahu ahlul badar moo ma ko indil ànd ak yaayam nag ànd ak moom ñëw di jooy ngir ñawante ma man sëñ Tuubaa nee na nag ma ne ko lépp dana baax foofu laa leen bàyyi daal ñu triste lool ma jàll loolu sëñ Mouhamad Lamine Dagana netti na ko Irwaaw Nadim bi loolu yi amee nag sëñ ba dem bàyyi leen fi Masamba moo mii Jóob borom daaru da ko daan jàngaloo fanweeri isib ci suba gi fanweeri isib ci ngoon gi ak salaatu gi ñuy wax salaatantu najjinaa junniy yoon ne ko yow dee ma jàngal kaamil bi bët bu set ak salaatu bi junniy yoon di ñaan sëñ Tuubaa dem ñëwaat te sëñ Masamba Jóob moomu ko doon def nee na woon xale la woon booba waaye nijaay la ci Cheikh Mamadou Bachir nga xam ne kon ay nijaayam ak i ndeyam ak i maamam sëñ Basiiru da leen a bokkoo sëñ Tuubaa da leen a bokkoo def leen ci boppam ba nga xamante ni bi itam dem na ca tukki ba ñibbisiwaat defaat trace bi mu defan mooy jaare ci dëkk yi mu jaaroon ba mu egsee rek ca kokki dafa laajaat Cheikh Mamadou Bachir ne nañ ma ko indil nijaayam indi ko ba mu ñëwee mu laaj ko ne ko foo toll ci téere bi mu ne ko la xadd radiyallahu laa toll mu ne ko yow kat ba may dem yaay sama listixaar bi ma ñëwee yaay sama listixaar ndax dama la tuddee Bachir te yonent bi ci ñaari mbir lay waare nit ñi Bachiran wa Nashiran Bachir moom day sotti mbég rek ñëpp di bég rek ba saxaaba yi jàpp ne léppay baax ëllëg kenn du tiit Nasir nag la leen di xuppe mu ne ko nag yow ba may dem yaay Bachir kon xamoon naa ne yoon wi léppay leer waaye bi ma ñëwee damaa tombee nga nekk ci ay alxuraan boo xam ne yàlla da ciy wax ay jaamam yi mu gërëm te ci laa bokk kon nag yaa nekkoon sama listixaar bi may dem waaye yaa nekk sama listixaar bi may ñëw waaye nag na nga góorgóorlu te fexe téere bi mat la xadd radiyallahu la toll booba bisañ bi ñëwee nag ñu bisee 1902 1903 lañ ko yóbbu gànnaar kon bi ñuy yóbbu sëñ Tuubaa gànnaar sëñ Basiiru juróom-ñeenti at la am kon booba sax alxuraan ji matagul waaye ci diir bu gàtt nag mottali nañ ko ba mu rafet ba loolu amee nag bi sëñ bi dem ci tukki dem bu njëkk bi boobu Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal ñoo dem Bamba nga leen tarbiya fii Sarsara ak jorraari ni waalam saara waaye lan moo tax sëñ Basiiru dem gànnaar ñëw gànnaar gii mooy bëgg xam-xam boobu nga doon wax dafa dégg Cheikh Sidiya dégg relation Cheikh Sidiya ak sëñ Touba mu xemmem nag xam-xam bi nekk ci Cheikh Sidiya ak borom xam-xam yi ba ngi nekk gànnaar sëñ Basiiru laxas mag ñëpp xam nañ ko mooy dafa jóg demal boppam gànnaar te sax yëgluwut sëñ bi nag ñu toog lu mat juróom-benn weer gisuñu sëñ Basiiru sëñ Touba daal di woo Cheikh Mamadou Moustapha ne ko Mouhamadoul Moustapha mu ne ko Mbàkke mu ne ko dama bëggoon ayu bis gii dara bañ a doon sa itte lu may wëral ma sëñ Basiiru ndax mënumaa tàqali ko moom te gëj naa koo gis Cheikh Moustapha wër ko ayu bis juróom-ñetti fan laaj fa mu bëgg a laaj fa mu yaakaar ne fa la ne mu yónni fa ndaw xamut ci moom dara Cheikh Moustapha ci xam gi mu xam Serigne Touba mu dellu si Serigne Touba ne ko daa am liggéey ba ma doon liggéeyloo mu ne ko liggéey bi lan la mu ne ko danga ma doon seetloo Serigne Basiiru te man seet naa ko waaye gisuma ko fu ma xam yónnee naa fa fu ma ko foog demlu naa fa waaye kenn déggut ci moom dara Mbàkke nag yow mii ma koy seetloo yaa ma gën a xam fam ne ndax dara umpula ci sa borom ma bëgg nag nga laaj yàlla sa borom fu sëñ Basiiru nekk su ma ko xamee nag jëli ko sëñ Tuubaa ni Cheikh Moustapha may ma tuuti Cheikh Moustapha génn may ko tuuti mu daal di koy woowaat Mouhamadoul Moustapha mu wuyu bisimilah sëñ Moustapha ñëw mu ne ko Mouhamadoul Moustapha laaj naa sama borom fu sëñ Basiiru ne nee na ma sëñ Basiiru ma nga gànnaar ci Cheikh Sidiya Baba waaye Mouhamadoul Moustapha dama bëgg nga dem jëli ko wala nga dem ca daara ja tànn kam gën a jubal ca dongo yi mu jëli ko nee na mu ne ko mboolem dongo yi nekk ci daara ji sëriñ Basiiru Jang ku ñuy wax sëñ Basiiru Jang la ci gën a jubóol
damaa yaakaar liñ bokk aw tur a tax mu ne ko wool ma ko mu woo ko mu ñëw mu ne ko damaa bëgg nga waaj dem gànnaar jëlali ma sëñ Basiiru ndax ma nga ci Seex Sidé Baba sëñ Basiiru moomee moo waaj ñëw gànnaar comme na ko mag ña doon defee fekk ko ci sërif ya muy jàng tiire yu kawe mu daal di wax Seex Sidé Baba ne ko sëñ bi nee na sëñ Basiiru na del si loolu mooy digalam mu ne ko ginnaaw sëñ bee ko digle àndal ak moom ngeen dem mu ànd ak sëñ Basiiru ñëw ba mu ñëwee ba nuyu sëñ Tuubaa dana ko Mouhamadul Bachir foo demoon mu ne ko ah fa ma demoon yaa ma ko gën a xam damaa bëgg xam-xam ndax doomi soxna su jàngul gëlëm ma bëggoon laxas rek ngir génn réew mi dem jàngi xam li ma war a xam sëñ bi ne ko Mouhamadul Bachir yow mënoo maa sori te la ngay wuti ci Seex Sidiya fii la ëppee ci man dëgg la de fii la ëppee ci man wallaahi dëgg la ci la tàmbali nag moom sëriñ bi di ko xamal ay mbiri boppam muy gëstukat di ku yéeme koo xam ne li sëñ Mor Talla wax doy na Minanul Baaxil Xadiim képp ku ko jàng wala nga xam ca dara da nga xam ne Cheikh Mamadul Bachir dafa topp dundug sëriñ bi ci tàmbali ba ca fee ba te li neex ca wax jooja mooy mboolem li muy wax da cee dëppoo ak ñi xam dara ci sëñ bi lu mu la wax rek su dee dalaa nettali benn xissa ba pare meneen mag nettali la ku mel ni sëñ Moomad Lamin Dagana léeg-léeg kii ne dibéer kii ne altine wuuteeg borom xam-xam yu du wàññi dara waaye xam nga ne ñaari ñii kii ne dibéer ne nangam ca weer we kii ne gaaw ne nangam ca weer wa xam nga ne ñooñu la ñuy wax xam nañ ko waaye mënut a ñàkk ay jooyo yu ndaw yooyu ba ci sëñ bi exil bi dëkk yim jaar dëkk bu ne lam fa am ci ay waxtu wala lam fa ci ay weer wala nangam ñoom ñëpp ñoo ko bokkul nañ ko nettalee lenn loo ci xamante ne bii wuute naa ci ak la morom ji wax amul kenn ku ne da ngay dëgëral sa waxi morom bi mu ñëwaatee nag ba ginnaaw tukki boo bii ci gànnaar mooy jëli googuñ ko jëli la taxoog sëñ bi nag di ko xamal ci boppam loo xam ne loolu du xam-xamu doomu aadama sax far waaye nag sëñ bi li muy bari xam-xam di ko xamal Cheikh Mamadul Bachir ba léegi mi ngi xemmem su am naar ñëwee di ab sërif ñu ne kii que sërif bu mag la sëñ Basiru am ak moom relation boo xam ne kooku lu mu xam ci xam-xam dana ko yuril sëñ Basiru ba mujj sax naari gànnaar yi dañuy ñëw war a siyaare sëriñ bi yem ci sëñ Basiru ndax tiraanga bu mu leen defal ak naar yi niñ bëggee xam-xam ak ni sëñ Basiru di waxee ak ñoom ci xam-xam mu ne nag ci biir bëgg xam-xam googi ak xemem gi mu xememoon gaa yu baax yi mas na cee nettali benn xissa ne moom sëriñ Basiru dafa am bis ma toog ak sërifu naar bu mag boo xam ne am na lu bari ci xam-xam may waxtaan ak moom ci xam-xam ñuy waxtaan ci xam-xam ba mu yàgg sëñ Basiru ne ko man de li ma gën a yéem ci sama àddina mooy ñu tudd nit ne mus la am bàkkaar kooku daal day yëngal sama xol suñ tudd nit koo xam dañ ne set na ci bàkkaar man sëñ Basiru day yëngal sama xol ndax damay xam ne kooku àgg na ca gaa yu baax ya ndax bàkkaar dafa yomb naar ba ne ko yow nag gaa yi amut bàkkaar sa bàyyi leen gën nee na mu ne ko loolu firil ma ko mu ne ko sa bàyyi nee na lam an humaalum yu fidi musumaa jublu lu amul njariñ maanaam jublu ko nii rek jublu rek lu amul njariñ te nit mën naa bañ a def lu amul njariñ waaye mën naa jublu lu amul njariñ waaye sëñ Tuubaa nee na musumaa jublu lu amul njariñ naar bi ne ko musumaa jublu lu amul njariñ moo gën a réew sëñ Basiru daanu ab jël ne ko wax nga ma ci sama baay tey lu yëngal sama xol nga xam ne kon xam-xam bi sëñ Moor ni mu baree woon ci Cheikh Mamadul Bachir taalibe gi nag moo ko rawoon xanaa déglu nga xisa bi sëñ Muntaxa nettale wax ne maag sama baay xaaji guddi njële ngi jot may waxtaan ak sëñ Bachiru mu ne Mouhamadul Muntaxa sëñ Tuubaa de ku am fulla la te am fayda noo ko def rek mu def la noona la ilaha illallah kon sëñ Bachiru ni mu defoon sëñ Tuubaa ba yëmalewu ko kenn sëñ Tuubaa tam bëgg ko ba yëmalewu ko kenn ba mu jege ko Cheikh Mamadou Moussa dafa nettali benn bis moom sëñ Fallou ñuy waxtaan mu ne Cheikh Moussa ne ko waaw moom ni ko bàyyam bëggee nag ñun sax ñoo ko mag waaye bu ñu soxlaa sëñ bi ci moom la ñuy jaar maanaam sëñ Tuubaa bu doon am bëkk néeg sëñ Bachiru mooy premier bëkk néegam waxtu ne mi ngi xam lim nekk waaye beneen bi ci dooleeku tam noonu mu amee xam-xam silwiise loolu mi ngi ci sëñ Muntaxa mii ak njabootu sëñ Bachiru yëpp ba léegi barki dem bi demee ci sëñ Fallou mu sëñ Bachiru fekk ku ci dëkkam ba la ñuy wax Tawfeex boo ko gisee rek da ngay mel ni gis sëñ Bachiru ci sellaay gi doomi sëñ Bachiru yëpp indiroole loolu civilisation bi sëñ Moussa Bachiru sëñ Muntaxa sëñ Abdou Akim
ñoom ñëpp a mel noonu. muy doon nañ ci moom taar bi doon nañ ci moom tabe gi. waaye itam ni mu doon taaroo ak ni mu silwisee ci taalib bi gu may wax dafa am benn xaritu naaram boo xam ne égyptien la. moom dafa teel a jaxasoo borom xam-xam yëpp ci maxrib bi da koo mas a jox addiya benn yére jàlla bi naar yu rafet yi nga xam ne la tàmbalee ca koppati ma ba ci suuf lépp a weex ba ci ay marakis marocain jox ko Cheikh Mamadou Bachir. Cheikh Mamadou Bachir nag sañ seenoonu nag xëy ñëw ci Serigne Touba sëñ bi nag sëñ Bachiru di ñëw fekk na nag mu ngi sañ selu rafet a rafet sëñ bi daal di ub fenêtre bi daan ne ndaxam tey jàppoon naa ne sama doom du bëgg àddina sëñ Bachiru ñëw rek xam ne li mu sol moo tax sëñ bi delloo fenêtre bi mu tàmbulee buub mbaar mi di ko sotti ci yërëm yi weex yu rafet yooyu yi waa di ko ëmb rek sëñ Touba ubbi daan ne xamoon naa loolu sama doom addinaa koy bëgg waaye du bëgg addina. dëgg la macha allah. waaw bi ci bu koy jeexal mooy mas naa yor benn Mercedes mu am ay xoosu am ku ne ko peinture ko ndax yow doomi sëñ Touba nga mu ne ko man su ma wàccoon ci mbaam ñëpp xam ne doomi sëñ Touba laa ab oto mënut a yokk ci man dara ak col mënut a yokk ci man dara alal mënut a yokk ci man dara ndax buñu nee sëñ Touba sa baay àggal nga. wallaahi kooku mooy moo taal sëñ Mamadou Bachir. wallaahi xamoon naa ne buñ ko doon topp ba fajar xissa boo ñu nettali doo ca dellu te loo wax teg ko ci xam-xam day koo xam ne ku neex jàngale la moom Serigne Bassirou sa Abdoulaye li nga wax rek doo na sakk ci kiimaan wala martaba muy ku feeñagul jamono am aw turandoo. waaw loolu mosoo koo dégg feneen ci moom lañ ko jëkk a déggee te Cheikh Ibra gëm Serigne Touba. moo tax kiimaan googu feeñ. moo tax ba ko waykat bay way da ne Cheikh Bamba bég lenam Bassir. Cheikh Ibra bég lenam Bassir. mbég moo ci dem nag lekk ba suur jegeel ma kay togg yi joxe. kay togg yi joxe nag mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. loolu nga waxee ci bi ko Serigne bi warloo Cheikh Mamadou Moustapha te Cheikh Mamadou Moustapha am fu la jutool ne del siwaat ne ko Mbàkke fa mu ne yaa ma ko gën a xam ndax yow dara ump la loola lam lay junjee mooy yaaral xafaaya bi aynil xalbi saahiratan kama yu saahiduma tattal akinaati muy koo xam ne dara ump ko waaye nag léegi-léegi mu bëgg a jàngale wala mu bëgg laa jariñ ndax man laa sonal tuuti loolu mooy waral yooyu di feeñ Cheikh Abdou Lahad ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax Cheikh Abdou Lahad kon xam naa dañuy dikkaat ci tuuti rek barkeelu ci bis bi nga xam ne kon moom la ñuy waajal nit ki ginnaaw ëllëg incha allah muy ñëw gi sëriñ bi ñëwoon fii ci Sarsara te bés bi ñu koy màggal tudde ko nag jëm ji nga doon waxtaane léegi muy Cheikh Mamadou Bachir. waaw kay jërëjëf sëñ Mor loolu itam daanaka dama koy mën a delloowaat ci Cheikh Mamadou Bachir ndax xam nga moom dafa ami jagle yu bëree bëri bind na tam téere yu bëri am na boo demee ci waaw na dim ba léegi sëñ Mamadou Bachir sëñ moom la mu jóge na day nettali waxi sëñ Bachiru bay indi ay tegtal ci xam-xam ci moom xam nga sëñ Sidi fii ci gànnaar day wax ne juróomi fan ci weeru sawaal lañu génne werde wi loolu nag ku ko wax rek yaa ngi ko toxalee ci sëñ Bachiru moo ko bind moo bind ne nettali lañ ma ay nettali yu leer yu jóge ci ay ñu ko fekkee woon ñuy wax ne juróomi fan ci weeru sawaal la werde wi génn léegi nag man mu ne day taarixal werde wi sëñ Bachiru ne da koy taarixal waaw waaye gis nga ci xasida gu muy taarixal la mu ca wax la mu baree bari xam nga lu ma ci gën a yéem mooy li mu wax ne al wirdul maxuus bi nga xam ne moom la sëñ bi jote fii sëñ Bachiru da koo misaal daal di wax ne sëñ Tuubaa kat da ne woon ku jàpp maxuus mën ngaa ba wérdi yëpp waaye nag wérdi woo mën a jàpp nag te jàppoo maxuus boole ko ci mën naa ànd ak yëpp waaye nag moom boo ko jàppee jarul ngay jàpp weneen mu ne nag loolu man su ma ko nettalee tey doomi sëñ Tuubaa dañ naan ma da ngaa farak sa baay ñu ne ko léegi kon xam-xamal ko mu ne dama leen di wax ne xam nga nu wirde wi mel ci mbiri yàlla yi mu ne weeru koor benn bis da cee génn guddi da cee nekk goo xam ne xayrun min alfi sahri dëgg la loolu ñëpp ko nangu mu am génn guddi goo xamante ne bii mooy guddi gàmmu ta'zimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi asdiyaadil minnati li muxlisin muassami kon guddi googu am na lu mu jagoo waaye nee na mu am tam bis bu ñuy wax ajjuma ñaari rakka la ñuy julli ñëpp ñëw te farata la ci ab julit bu mu kàllaf di julit jumaa jege ko ajjuma jooju nag am na ci seen saa soo xam ne lu ci waay ñaan mu nangu waaye lan moo tax ajjuma amoo jagleeg boppam ci seen saa soo xam ne lu ci waay ñaan mu nangu weeru koor am jagleem ba laylatul xadar gën junniy weer laylatu mawlidi nabi am jagleem ba sëñ bi ne ku ci joxe benn tàngal da nga tàbbi ajana wala lu am suukar
mu ne ñett yooyu nag niñ mel ci yooyu noonu la wirdul maxuus mel ci wirde yi kon ki nga xam ne moom daa jàppoon ne sëñ Basiru day farag waajuram bi ko sëñ Basiru misaalee yii itam xam ni yàllaa ko mayee te yàlla mi ko doon mayee mi ngi fi ba léegi kon kay wirde yi mën na fee nekk ba pare sëñ bi am ci woo xam ne kenn amu ko dëgg la loolu am sax bi te bañ ne ko baal wirde yi sëñ Tuubaa bañ ne ko baal wirde yi dana leen bàyyiloo ma wirde yi mooy rek nga fekk sa mbokkum julit nga dóor ko mu daanu ba nga ko dóoree mu daanu rek yemoo ca waaye da nga konni di ko dóor ba doggule ko ndax wirde yii ma laal su ma laalutoon wirde yi kenn dootu ci jariñoo ndax man lu ma laal ma barkeel waaye lu ma laalut kenn dootu ko jariñoo moo tax ma laal wirde yi waaye nag wa sixtu bi rabbil arshi abdan lahu bihi wa ma saala qalbi biri daa sa taqayudi man kat sama xol dañ ne ko pàkk yow ci ngërëmal yàlla mosumaa def lu ma astaxfirullah di fekk waaye nag garab su la sutul du la may ker te ku du rasul la yaa ngi ci sama suuf kon ñu jàpp ne wirde yi dama koo jàpp ngir yéeg nañ xam ne dama koo jàpp rek ngir bëgg ña ko yor mu barkeel ci ñoom moo tax sëñ Saliou da daan joxe maaxuus di joxe wirde Cheikh Ahmad Tidiane di joxe wirde Cheikh Abdou Khadir Jilani di joxe wirde yëpp ndax moom nee na wirde yooyu que sama baay jaar na ci kon nag di ko barkeeloo di ko joxaat ay nit borom daaru da ko daan joxe ñëpp dañ ko daan joxe léegi nag kon Sarsara kon dafa am lu ko booleeg sëñ Basiru lu bari muy yoonam woowee muy nim taarixale wirde wi mooy lam ci waxte muy ay dalil yoo xam ne kenn mënu koo weddi su ko defee nag ku tedd ki nga xam ne moom moo ñëwoon ci barab bii di Seexul Xadim moom tubaab yi dañoo songoog moom ñetti yoon dañoo songoog moom ca Gabon mu daane leen ñu wutu lay xam nga luñ lay tubaab yi ñun kat ci jaamu yàlla ak wóolu yàlla la ñu daanee ndax moom yàllaa ma ko dimbule bam daan mu kon nag nan ko yóbbu ci barab boo xam ne buy jaamu yàlla nit ñi di jaamu yàlla ndax ñooñe man koo daan ngir ëpp guñ ko ëpp lu ñuy jaamu yàlla moo tax ñu indi ko gànnaar mu loom loo fóoriyee kaang yi ñu ne kii kat kon fii dafa mel ni dafa def ak ñoom benn coalition waxtaan ak ñoom ba juboo ci combine ngir ñu faral ko kon nag nañ ko fi jële yóbbu ko ci àll bu xonk coy bu bari suuf bari gannuuf naaj wi tàng ña fa ne tam faale wuñ ko ndax ay sàmm lañ ñu indi ko ci yéen mu jaaxal leen lam defoon Gabon def ko gànnaar mu def ko ci yéen ñu ne nañ ko yóbbu ci dëkk boo xam ne ville la boo xam ne day am ay marché am ay télévision am ay terrain football am lii ñam defaroon ci yéen bañ baax su ñëwee jaxasoo ñu bon ñii ñooñu wàll leen seen bon ga ñu indi ko Jurbel ramul masir yi laa Jurbel la daal sa sin law ayéenu maa fi sayri maaraamoo mu ne nag yóbbu gi ñu ma yóbbu Jurbel nag mooy faatu tubaab yi mooy seenu dellu ginnaaw mooy seen gàcce te man mooy sama yëkkatiku ba yàlla di tukkal addina macha allah kon ñeenti jël yooyu la leen daane mooy bu Gabon ba bu gànnaar bi waaye tam bu ciyeen bi waaye bu Jurbel bi waaye nag yëpp nag bu gànnaar bi ma ci gën a neex ndax li dama ma gën maa neex mooy ña fi yoroon ay barkeeke daraja doon ay surafaahu yu mag seeni maam yoroon ay mbóot nee na kat ci saahir si dañ maa indi ngir loolu ñoom tubaab bi waaye ci baatim bi nag yàlla ma digal ne ma demal ndax foofee kat gaa yu baax fa nekk te gaa yu baax yooyee lañ yoroon bañ demee jógu fa seenu njaboot da nga koy bëgg a faye te yaa moom lu baax demal jëli ko macha allah nee na loolu ma indi gànnaar sëñ Mor jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Dieye xam naa sama réalisateur mi ngi may xamal ne leen ñu cërale woon ci waxtu jeex na waaye mënee suta daaneel kàddu gi te di ko ci jàmbaar ji nga xam ne liggéey bi ci ay loxoom la ko suñu borom teg mu liggéey ci liggéey bi mucc ayib ba mu toll fii muy soxna maam Issa Mbacké taxawaay bi nga xam ne am na ko ci liggéey bi laa bëggoon nga fàttali ñu ci rek aslaf waaw loolu di sëñ Mor la ma ca daan wax rek laa cay wax dama leen wax ne leen Sarsara ji de mën nañ cee xool ñaari mbir ñaari ñi ko séq gën a jege sëñ Touba ci caati ca caat ya lañ bokk ci caat ya sëñ Masamba mooy caatum Abibullah mooy maami soxna si sëñ Mourtala mooy caatum sëriñ Touba mooy maami sëñ Sidi léegi nag nit bu la tëkkoo dang naan ko dama lay booleeg samay taaw ndax toll nañ ni yow ñu duma la waaye doone ko naa la booleeg samay caat ndax yaa leen war a man léegi nag sëñ Touba bi mu leen dumawaat leen ay caatam la yebal ñu leen di dogale léegi waaw loolu moo tax ma ne duyoo boobu diggante soxna si ak sëñ Sidi man loolu rek la may jàngal macha allah su ko defee nag soxna si moom waxoon naa fi tam at ne ba sëñ bi ñëwee Sarsara ci 1903 tey ñu nekk ci 2025 léegi nag su fekkoonte ne li sëñ Moussa Sall waxoon ne ab rabal
soo ko lemee dana am ay couleur yu wute suñuy lemmi rabal bi di ko lemmi ba 2025 kay dem Sarsara di fa taxawal Serigne Touba soxna maam Isa lay tudd kon ku ne da ngay bëgg doon soxna si loolu Serigne Touba programmé woon na ko waaye da koo lem denc ko ndax su ko lemmi woon kon dana am keneen ku ñëw positionné ni fii maa fi war a taxaw waaye fekk na sëñ bi lem na ko ba pare fi war a taxaw rek moo fi taxaw cërum nit ku bañ fa ba fa la sëñ ba jaxate ko cërum nit ku bëggit ba fa waaw cërum nit ku bëggit ba fa kon nag moom cëram la man nag loolu lépp nag dama ko jàppe ne sëñ Massamba la sëñ Touba fay macha allah dëgg la ndax damaa dégg ci sëñ Touba muy sëñ Mountakha mu ne man day ba ma doonagut xalif général des mourides sax maa ngi mébét tey bëgg sëñ Massamba di bëgg rek delloo ko njukkal ndax lim daj ci sëñ Touba ba dem seeti ko fi nekkal waaw te sëñ Moussa Niang waxaan ma ne ma sëñ Saliou fu ñu tuddee sëñ Massamba mu jooy moo ne sëñ Saliou fu ñu tuddee sëñ Massamba mu jooy fu ñu tuddee borom daaru mu jooy fu ñu tuddee sëñ daaru Assane Siali jooy ñu ne ko Mbàkke yow li ngay jooy ci ñii bu ñu tuddee sëñ Mandumbe nga jooy bu ñu tuddee sëñ Massamba nga jooy bu ñu tuddee sëñ daaru Assane nga jooy bu ñu tuddee Cheikh Ibra Fall nga jooy kañ ngay bàyyi jooy yi mu ne ñooñu mënumaa dégg seen tur ànd ak sama sago ndax dañoo sonn ci saa baay la ilaha illallah loolu Moussa Niang ma ko wax loolu wér Cheikh Abdoulaye kon nag lii mbirum soxna see léegi nag beneen bi ci dollee ko nag mooy sëñ Sidi moom macha allah waaye nag moom góor la waaye dañoo waroon a wax ne kon ñaari góor a ko war na def waaye jigéen waru cee bokk waaye su sëñ bi mbiram day indiwaat taarixu l'islam te lépp ci alxuraan lay dellu innal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat ila axiril aya moo tax du yóbbi góor a jigéen lay doon ci Sarsara loolu mooy mbiru soxna si ak Sarsara sëñ Mor jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Dieye jërëjëf mbokk yi ni doon topp kon dañ koy bàyyee kàddu gi rek mu daal tàggatoo ñu doo ko yeewi jotaay bi incha allah waaw tàggatoo bi day sëñ Mor mooy rek su paree waaw incha allah tàggatoo bi day sëñ Mor mooy rek wax dëgg yàlla tàggatoo boo xam ne nag yàlla nañ fi dajewaat déwén defaat ko amiin yaa rabbal te yàlla nag di gën a suturaal soxna si di ko gën a may tawféex ndax su ko amee rek ñu xam ko sëñ Matar mais itam gisuma koon maa ngi koy ziar ku baax la soxna si sëñ Matar mais itam ku la bëgg la man xam naa ci dara parce que damaa bokk ñoom groupe moom amul benn yoon toogaayam taxul de même suñu vérifié woon audio yi dikk naa fa barki Seexul Xadim Mbàkke mos a dugg ci groupe bi ba génn te newul maa ngi ziar soxna maam Isa Mbàkke ahlu café mos a dugg ci groupe bi ba génn te waxul ne ajaratu faama loolu la ma booleel moo may indi Sarsara te loolu mënoon na ko bañ a wax mais dafa wax toujours man mi leeral na ma ci bari voilà kon nag loolu dinaa ko wax kon nag ñu ngi tàggoo boo xam ne yàlla nañ fi dajewaat sëriñ Mouhamadou Sey Male sama sëriñ la sama xarit la waaw sëriñ Mouhamadou Sey ku baax la di ñaan tam soxna si yàgg fi te wér rakkam yu baax yi yàgg fi te wér amiin yaa rabbal yàgg koo gunge ci mbir mi ndax ñoom su neexee duñ daw su naqaree duñ daw dëgg la ndeysaan di siyaar tam sëñ Fallou mii soxna si xam naa nit ku baax la damaa bëggoon sax jox micro bi ñaari waaw dinaa ko jox ndax xam nga seere daa baax gis nga moom man maa ngi ko xam 2003 waaye boobaak léegi mosuma gis dara lu soppeeku ci moom mbaax gi day gën a yokk rek ndeysaan gis nga yoon bii la ma sa ñëw waaye bi mu ñëwee rek dafa daal di commencé jaxasoo ñëpp wallaay ndeysaan ma ne ko sëñ bi kat yow da ngaa war a dem dali fële ci Sëñ Kara mu ne ma déet loolu la may ëpp man damaa bëgg a nekk ci dongo yi rek ndax Sëñ Kara day kilifa te kilifa nangam dafa baax daal suñu dongo gi nag daa risque moo tax ne sëriñ sëpp bëgg cee ñëw wàlla si comme daa kii rek joxe nga taw baax xam naa kon comme nag joxe na nga rek ñu waaw bismillah waaw sëñ sang Diagne joxal ma ko micro waaw sang waaw kon ñu jox sang Diagne rek mu tëjal ñu jotaay bi ak ay cant ci gaay waaw jërëjëf Cheikh Abdou Lahad jërëjëf sëñ Mortala jërëjëf mbooloo mi fi nekk ñëpp santaat sëñ Tuubaa jaajëfal Cheikh Ibrahima Fall waaye ñaan sunu borom subhaanahu wa taala ci kattanam ak darajaam jëmm ji nga xëy na nun ñi ñëpp yàlla dogal na ku fi teew rek moo tax nga teew fi ba nëga ni muy soxna maam Isa Mbàkke ahlu café ñu ngi koy ñaanal ci barkeeb xasida ak Qur'an yàlla sunu borom gën ko yëkkati waaye gën ko wéral ak mboolem njaboot gi muy àndal gépp waaye lu mu sumb ren bu déwee ne yàlla sunu borom defal ko lu ëpp loola te mu ànd ak wér te fekke ko ñun ñëpp barke Sëriñ Tuubaa amiin yaa rabbal aalamiin ndax ab sag la si yoonu murit waaye ndimmal la si yoonu murit kaaraanga la si yoonu murit ci ko xam te duñ dañ di ko seere fenn fu nekk yàlla na ko fi yàlla gën a bàyyi moog ay rakkam ak mboolem taalibe yëpp amiin siyaare mag ñu baax ñu àndal di la jaajëfal Cheikh Abdou Lahad yow itam ndax bànqaas bi nga ci yore maanaam daa mënta ñàkk ci liggéey bi te bokk na ci lu muy suuxat garab gi kon yow itam sa ndox moomu yàlla na ko yàlla gën di jàppandal gën di ko yaatal ba niñ ko bëggee népp ñu amee ko ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul
ñaan sunu borom ñu fekke waat ko ay Sarsara sunu mbokki journaliste yi ni nga ko waxee ñoom ñëpp nga xamante ne ku ci dikk rek yéen a ngay dikkale yàlla sunu borom gën leen a dëgëral ñoom itam jàppandil matériel bu baax a baax ba buñ fi dikkati tax ñu dikk weneen dikkin woo xëy na mooy dàq bi ak ñi nga xëy na waa Croix-Rouge ak ñëpp rek yàgg dongay café gi xëy na noonu ca lañ bokk yàlla sunu borom defal nu tawfiix ju yaatu barke Sëriñ Tuubaa siyaare suñu Fallu mi ni nga ko waxee buñ dikkee léeg-léeg sax bu nit bëggee jël dana am maay defi loola noonu si néeg bi gis nga loolu léeg-léeg moo jóg tàngal na ndox mu ñu raxasu wala mu defal nu looy nen te xam nag fi mu bokk fan la wala mu ne Sëriñ Tuubaa léppam rek ci oyof doon ak taalibe rek moo si taxa doon dara yàlla nañ ko yàlla defal barke Sëriñ Tuubaa soxna si yàlla na yàlla gën a yàggal mbir mi amiin te mu barke Sëriñ Tuubaa jërëjëf joxal ma sabar ak ñaari baat rek moo it asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bokk jullit yi bokki taal bi ñu ngi leen di nuyu ñu tal si nuyu bi sunu sang bi toog ci biir jotaay bi soxna Amy Sambake mu Cheikh Samba ñu nuyu baax di nuyu ay rakam yi mu àndal ñëpp góor di jigéen di mag di ndaw ak bokki taalibe yi ñaan yàlla suñu borom guddal fanam wéral cëram yokk suturaam ak teraangaam ak képp ko ànd ak moom barke Cheikh Xalim Cheikh Samba di nuyu baax di leen ñaanal jàmm di leen gërëm bu baax di leen sant di gërëmet sëñ Abdoulaye Dieye mi nga xam ne moo yor lépp soxna si di ci dox di ci wax di daw di dem ak dëkk di lijjanti yàlla dëggal taxawaay bi ba lépp lu mu ci mën bu déwénee mën la ko raw dellu soit di ñaanal suñuy magin taalibe yi nga xam ne ñoo ñu jiitee leen tett ci yoon wi yàlla guddal seen i fan wéral cër yi amiin yokk sutura gi teraanga gi ci barke Cheikh Khadim Cheikh Samba di nuyu ñëpp nag di sant ñëpp di nuyu ñi nga xam ne ñoo yor ni jotli mbir yi ba ñëpp mën ci jot yàlla wéral leen kàttanal leen ba bu déwénee ñu taal oto ba nga xam ni taal oto ya nga xam ni oto service ba lay doon ñu yéegal ci seen bopp ñëw ci bés bi ci yàlla mën na ko yàlla def di ñaan yàlla suñu borom mi nu may nu fekkee ren yàlla nu may nu fekkee ak déwén barke Cheikh Khadim Cheikh Samba ok jërëjëf ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm tawfeex xewal imanillah jërëjëf Chabara jërëjëf mbokk yi ñu doon seetaan kon lii moo nekkoon jotaay bi nga xam ne ñoo ngi ko jagleeloon Cheikh Mouhamadul Bassir ci wàccaayu màggalu Sarsara édition 2025 ñu ngi sant bu baax nag équipe technique bi ñu àndaloon ci njiru Serigne Cheikh Chamb ci wàllu caméra Serigne Cheikhouna Mbacké ak Serigne Assane Diop wàllu réalisateur Serigne Sidi Diakhaté ci wàllu monteur ñaan ci ak Serigne Cheikh Gueye di sant it équipe bi nga xam ne ñoo des Touba te li ñuy liggéey fii ñoom it di ko wéy di ko jàllale ñoom ñu ngi leen sant baax di leen gërëm di sant itam Mouhalim info ñoom ñu ngi leen sant baax di leen gërëm waaye soxna si mun ñoo daaneel sunu kàddu te sunu xel demut ci sunu jàmbaar ji ñu daan ànd liggéey bi muy sa doom di sa xarit di sunu lépp di sëriñ Mouhamadou Niass ak Mouhamadou Moussa Niass sëriñ bi ngeen ñaanal ko yàlla doole njéggal ak yërmande ci moom bu baax a baax yokk ay leeram taas ñu ci barkeem nit ku baax la woon nit ku bëggoon soxna Mame Issa la ku daan sonn ci liggéey bii la te loolu it ñëpp mën ko seedal ñoo ngi leen ko seedal baax a baax bu suñu kàddu daan rek dañ koy daxañaale ci biir ñaan gi yéen ñëpp ngeen yéene wala ko sama borom defal ko ci kon mbokk yi ñoo ngi leen sant leen jox rendez-vous incha allah suba ci bisub Serigne Massamba bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëfati Serigne Touba Serigne bi ñaanal ñu soxna si Touba Aviation Tourisme boutique Total Kër Khadim entreprise Lawal Construction ak Lawal Déco agence immobilier Khadim Rassoul Touba ca kanam ñoo leen doon gunge ci seen ziar Sarsara édition 2025 hamdi wa shukri liman kulli bizar lawri dandu nasur tinin da Sarsara